asalaamaaleykum sama gars yi tey sénégalais bu yeewu na nga jox sa morom loxo ne ko félicitation Sénégal moo jël 9e ci 54 pays nekk Afrique ci wàllu bonne gouvernance félicitation waa Sénégal waaw benn étude moo ko def. rappeurs yi dajaloo daal ne dañoo bëgg ñu libérer Mor Talla Gueye ñu ci bari artu nañu ma ne seen kéem kattan Abdoul Mbaye ne man nan nga mën a nekkee ci réewum droit ba pare lank ne doo wuy ju justice Sonko yaa moom wax jooju. Abdoulaye Baldé ancien maire Ziguinchor ba daal ne ñiy wax ci terre bi naan Sénégal moomu ko lépp ñëpp dañoo soxor dañoo ñaane succès bi terre bi am. Mimi Touré la ñuy laaj lan moo waral pouvoir bi dàq ko opposition bi mel ne ku ko beddi lu mu def lu jar li looloo jaaxal ñëpp. Balla Gaye étudiant le 31 janvier lañ ko reyoon Mamadou Diop étudiant le 31 janvier lañ ko reyoon démb tàngoon na lool ci étudiants yi nekk UGB tey Sénégal day football ak Madagascar demi-finale CHAN